الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن. سكرت لأنه قد سخني لوطن بنفى مع القنين وخادني إليه بالتهاني من بعد ما سبب التخيل وجرني فيه إلى العلوم والفوز والأمل بالمحلوم. ثم الصلاة بالسلام تبعا على الذي خزي عن التبعا على الذي من بمراد اقتدى في سر والجري يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربي فسان الدين وسيلتي لمالك الرفيع محمد الخير ولا سفيع وآله وصحبه النجوم الخاعر النفوس والرجيم. هسا وين اليوم يا واب خيرك في دارين لا أحاب وإنني يا بر يا كريم داين وعن شكرك لا عليم. منذ جسبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين فقمت مشوبا إليك منك بك عليك والرديت عنك مفودا مسلما إليك أمري معاجرا لما لديك ثم إليك لا إله سواك قد سرت لما لم أجد سرواك فجدت لليوم بخير. Serigne Touba ci Touba ca kanam jiite kuréel gi nga xam ne bu ñu ko mënoon wax dañuy wax ne xaat yi nekk ci Touba ca kanam ci lépp lu ci xew nu war koo saytu moom moo ne ci bopp bi muy commission discipline. waaye nag nu ànd ak sunu jëwriñ Moustapha Mbaye wax na ko léegi Serigne Bara Mbacké Xelkom ku nekkoon ci loxoy Serigne Saliou liggéey ak moom ba mu bàyyi la fi liggéey bu mel nii ñu teg ko ci sa loxo rafet nañ njort ci ne ku Serigne bi liggéeyloo rek daf laa fas yéene fay moom la ñu àndal muy Serigne Bara Mbacké jiite massification. waaye tam ñi ngi ànd ak Baye Moudou Sall ak Serigne Moustapha Mbaye waaye ak bokk yi fi fekk nag ndax ñun ñëpp rek nooy waa Touba ca kanam ginnaaw bu ñu leen ziaree ndokkeel leen jaare ko ci Serigne Modou Mahfous joxaane mi nga xam ne ci moom la yàlla jaarale sunu teew muy ko am yitte doon ko am pëseef ku bëgg Serigne Touba ku nangoo sonal Serigne bi. loolu moo sabab kilifa yi yabal ñii ñu yabal ngir nu ñëw ànd ak yéen jataay bi xam naa ba tey sunu wayjur di sunu kilifa di bàyyi Omar Kan Balla Aysa moo ngi nii toog nga xam ne mook sëñ Baara ci liggéey bi muy tàmbali ñoo ko ànd ba léegi it noo ko ànd waaye ñu fekk fi suñu rakk di suñu xarit nu bokk nag liggéey Sëñ Tuubaa yu bari ba ci barab bi mu nekk muy Bichri TV ñu bokk di fa liggéey ñun ak moom muy sëñ Seexuna Joxaane moom tam ñu ngi koy ziar bu baax xam naa sax lu jëm ci waxtaan wi fii tey diggante sëñ Seexuna ak Baye Omar foofu lañ koy bàyyi bu ko defee ñu wuutunu ci te jàpp naa ne sax ñoo nu koy gën a jekku kon loolu noonu lañ ko fas yéene doxalee sëñ Modou Mahfous nag waxoon na ne bëggoon na gaaral liggéey bi nga xam ne doon na ko liggéey loolu it buñ ci yeggee
kum ci jox ndigal rek mu man ko defal bu fekkee moo koy defal boppam it juñu na ko léegi ñu jëm ko ca jàppale waaye njëkk loolu nag dana am ku ñu jébbal kàddu gi mu dalal gan ñi muy bàyyi seen dalal leen ndokkeel leen ñu doog nag tàbbi ci lii di waxtaan wi. fi ñuy tàmbalee mooy kuréel yu bari sosu na ci yoonu murit ñuy fekke ci lu xaw a bari waaye nu dégg Sëriñ Tuuba Sëñ Muntaxa Mbàkke yal na fi yàgg mu wax ni kuréel yu bari jaar nañu fii sosu nañu fii liggéey bu rëy waaye yéen dey am naa ci yéen yaakaar bu baax a baax loolu nu dégg ko ginnaaw bi loolu bi itam kii nga xam ni kii moo nekk ci bopp bi di Sëriñ Abibu Mbàkke ma déglu ko mu wax ni mboolem liggéey yi ma liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa wala boog ma liggéey ko wóoruma nangu nañ koom ndéet waaye bii nga xam ni mooy Tuubaa ca kanam boobu day leer na ma ni nangu nañ ko kon boog képp ku xam ni kii yàlla dogal na ngay nit te yàlla def ci yow xel donte amoo xam-xam itam nga dégg ñaari kàddu yooyu ci kilifa yooyu war nga ak foo man di nekk ak noo man di demee nga fexe ba sa loxo di dugg ci Tuubaa ci kanam waaw ndax njariñ la kon ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ni yéen la yàlla dogal ngeen waaxu ba egsi ci jataay bi di quartier Taysiroul Assir Daaru Manaan bokk ci Daaru Manaan daa mel ni Daaru Manaan ak Mbusoobe day mel ni fii la ñu daje muy ñaari quartier yoo xam ni dañoo ràbbaloo kon dañoo wax ni ndaw lu nekk maanaam jëmmi ka ko yabal moom la fay nekkee kon man na ni Sëriñ Tuubaa mi ngi toog fii ndax lépp loo xam ne lii Tuubaa ca kanam yëkkatiku na jóg di ko doxi ci ndigalal Sëñ Muntaxa ak Sëñ Abibu ak mbooloo mi ko seq moo ko tax a jóg kon nun mënunoo wax li nga xam ne lii moo nekk ci nun waaye alhamdulilah lii gis nañ ni ab soññ la ci nun te kon lii ngeen di def seen déplacement yi ngeen di def lu am solo la ci maanaam yoonu murit waaye lu am solo la ci dëkk bii nga xam ni mooy Touba ndax ab soññ la bu rëy ndax képp koo xam ni kii day toog na ci jotaay bii war naa delloo soññaat boppam ana lan lay soññe boppam mooy njariñ loo xam ne lii lu ni fang la ndax yéen mënu leen a fay yéen waa Touba ci kanam ndax da ngeen a génne maanaam liggéey boo xam ne bii dañ ciy jariñu tey di ci jariñu ëllëg ngeen fam njariñ la féetale ko nit ñi toggoo coono ba li tax ma wax loolu mooy yow mi nga xam ni dangaa toog sa kër mën a jël ñaari téeméer doo génn sa kër am koo xam ni kii mi ngi fi sabet nga dagg ca ñaari téeméer ya mu dugg ci Touba ci kanam njariñ loo xam ne lii dana juddoo ci Touba ci kanam bokk nga ca waaye ñi nga xam ne ñii ñoo yore liggéey bi guddi ak bëccëg am na ci ñoo xam ne ñii buñ la waxoon ban heure la ñuy tëdd da nga naan déedéet am na benn bis ma jógee Ndakaaru dugg ci alu Dakar yi ndeke ki ma dendal ci Touba ci kanam la nekk ba nu déparé croisement Cambérène ba nii nu ñëwee biir Touba maanaam portable am bi mu yor
laa koy déglu muy wax naan léeg-léeg mu wax ak sëñ bi léeg-léeg mu wax ak waa dépôt ba léeg-léeg mu wax ak ñi nga xam ne ñii ñoo yóbbu suuf léeg-léeg mu ne nañu jël nangami camion yóbbu béréb sàngam noonu la nekkee ba nii mu wàcce garage Dakar bu njëkk bii. kon yéen seenub liggéey nit ñi amul kenn ku ko umpale kon yàlla mi nga xam ne mii mooy fay te taw feexe leen ngeen féete foofu yàlla na yàlla fay leen te fay mbooloo mépp. bu ko defee bala ma sori damay soññ ñii nga xam ne ñii ñoom ngeen fekk si muy nun ñii ak mboolem képp kuy dégg rajo bi. nun de ci fi mu nekk nii war na noo feddliwaat sunu laxasaay bu baax a baax donte noo ko doon def ndax sëñ Modou Mahfous mii day yàgg naa yëkkati lu mel nii fii te mustee découragé ak ñi nga xam ne ñii ñoo koy jàppale ñu nekk ci ba léegi si yaakaar naa ni am na beneen cellule bu fi taxaw yokk wàcc te yaakaar naa ni day gën a yokk waaw ndax yéen li ngeen di def ñëpp a ciy teg bët andi lii fii laa la ko defal ndax boo xoolee yoon yi wala làmp yi wala foo xam ne fii bu musaan taw yow boo dëkkee côté bii fa ngay wiiri ji dana sori lool buñ ko mën la def latrik itam dana la sa defal loo xam ne lii oto yëlay jël da nga mën a jaaraat fi nga daan jaar kon wax dëgg yàlla liggéey bi ñëpp a ci teg bët kon loolu wax dëgg yàlla sedd na xol ñun nag noo ngi dëkk fii Daaru Marnaan gi quartier bi ñu di ko wax Taysirul Azir xëy na nag ñii ay néew ji doole ñoo fi ëpp ndax jàkka ji bañ ko tàmbalee yàgg na waaye ñu ngi ci ñoŋ-ñoŋ yi ba gis ngeen ni mu mel nii alhamdulilah ñu ngi ci sant yàlla bu baax lii tax nag boobaak léegi bu ngeen ñëwee fekku leen fi courant oto yi maanaam poto yi ñoo ñëwul ñoo agsiwul fii ba jàkka ji mënagul a am courant su ko defee nag yooyu itam nun ñoo ngi ci tàllal loxo ñëpp rek ndax xanaa yëgle rek lay doon waaye gis nañu seenub liggéey loolu moom wér nañu cëng mboolem ku toog fii gis na seenub liggéey xam na ni noppaluwu leen guddi noppaluwu leen bëccëg te amul kenn koo xam ni kii fii ci Touba li ci ëpp xeble yëpp boo xam ni kii jëfandikuwul ci seenub liggéey kon loolu doy naa sant yàlla bu baax a baax a baax a baax. rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba barke borom Touba barke Xaadim Rasul barke borom Daaru Muxti mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi sëñ Muntaxa Basiir di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barkeb Cheikhul Khadim waaye di ñaanal xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko di ñaanal xalifa borom Daarul Muxti sëñ Basiru Anta Ñang saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko di ñaanal xalifa sëriñ Cheikh Awa Balla mi ñu boole ci sëriñ bi muy alaaji maam Thierno Mbacke di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye di ñaanal sunu wasila sunu sëriñ maag sëñ Modou Mahfous mi muy sëriñ Modou Mahfous Mbacke moom sëñ Cheikh Awa Balla ak soxna May saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba naal yim namra naal bëggal ko soxna May ci laylatul xadar gi ak sëriñ Cheikh Awa Balla saa borom yàggal ko fi lool may ko kattan ba def lu kawe njortam ci barkeb sëñ Touba ñoo ngi siyaare bu baax waa Touba ca kanam ñëpp bàyyiwun kenn di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sëriñ Abibu Fallilu
di ko ñaanal sa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko waaye di siyaare bu baax Serigne Cheikhouna Mbacke ak Serigne Bara Mbacke Xelkom ñoo ngi leen di siyaare buñ leen tuddee dafa mel ni tuddaale nañ ñëpp waaye ñu ngi siyaare bu baax Baye Omar Kane Balla Aïcha di ko ñaanal sa borom yàggal ko fi te wéral ko di koo xam ne kun yàgg sagoo la yàgg koo bëgg lool kàddoom day def ci ñun lu bëree bëri kon ñu ngi koy ñaanal sa borom yàggal ko fi te wéral ko di ñaanal waa Touba ci kanam ñëpp rek sa borom yàggal leen lool te wéral leen ci barkeb Sëñ Touba kàddu yi nañu yëkkati nag ci Serigne Modou Mahfous mii la jóge ñëw ci suñu jëmm ji xam naa dinañ ci lott lool waaye xam naa dañu cee yaakaar te yaakaar dafa fort te it muy ndigal muy kàddu yoo xam ne kàddu yu cant la ak kàddu yu ngërëm kàddu yoo xamante ni kàddu yu sant rek la ginnaaw bu mu sante yàlla sant Serigne Touba nee na mi ngi sant waajuram muy soxna mère Dioum ñoo ngi koy sant bu baax a baax ak Baye Ma Fall joxaane soxna Ñasa joxaane moom itam ñoo ngi leen di sant bu baax di sant it waa kër ga bu baax a baax bàyyiwul kenn waaye nag nee na mi ngi sant bu baax a baax waa koñ bi ndax ñoom ñoo ko may doole te ñoo ko dooleel tamit rawatina kilifa yi nga xamante ñoo dëkk ci koñ bi ak ñi nga xam ne ñoo jiite jàkka ji bàyyi seen mi bàyyi kàddu gi léegi ak ñoom Baye Ndiaye ñoom bàyyiwul kenn sant leen ñoom ñëpp di sant nag soxna yi nga xam ñoo dëkk ci koñ bi ak ñi nga xam ñoo dëkk ci ginnaaw tali bi képp koo xamante ni yëgle bi egsi woon na ci yow nee na sant na la bu baax a baax gërëm na la cant nag daa mënta paas sant waaye ne bu ko mënoon romb dana romb la raw sant kon ni mu yëgle woon bis bi ba saa borom def lépp taw féexe noonu lay doxaat tànkam ñëw kër gën a buntu këram mu sant la gërëm la waaye ku dégg kàddu yi rek ñu xam ne mooy sa sant mooy sa ngërëm nee na sant na ñëpp di sant baax soxna Jaal mi nga xam moom la bokkal liggéey bi nag nga xam moo ko nekkal fii ci marché bi ndax sëñ Mahfous ci koñ bi la nekk day génn dem jaareem di dem jaabi di dem ci marché yi lu bëri waaye soxna Jaal mi nga xamante ni moo toog ci koñ bi nekkal ko fii ci koñ bi di ko daggal ci carte yi nee na sant na ko bu baax a baax lépp loo xamante ni mooy liggéey Touba ci kanam ñoom ñaar ñoo ko ànd ba mu sotti nee na sant na ko bu baax a baax a baax waaye ñun ñii waa koñ bi dañuy sant sëñ Modou Mahfous mii bu baax a baax ndax aajoo na sant bu baax ndax day ndaw lu bëgg sëñ Touba ndaw lu nungoo liggéey nii mu toll nii am na ay moroomam yu ni toll ñu ngi ci leneen wala ñu ngi feneen waaye moom saa borom da koo xiir ci sëñ Touba man mii mën naa ci seere ndax ñoo bokk sëriñ bokku daayra Daarul Wahab kenn mënu ko ci Laylatul Xadar kër soxna May kenn mënu ko ci tooli Daaru Wahab yi kenn mënu ko ci gàmmu Daaru Wahab kenn mënu ko ci te sëriñ beet nii ngeen ko sante nii ngeen ko gërëmee sëñ bi sant na ko gërëm na ko muy sëñ Modou Mahfous ba mu jàppee ngont mi tamit képp koo xamante ni moom la bokkal sëñ Modou Mahfous dugal na ko ci biir groupe Sahadatu Daarayni bi wax leen ko ba am na ñu fi jot a teew ñu bëri soxna Fatim Mbodj ci njiit li kon nee na sant na leen bu baax a baax a baax a baax sant na it waa Touba ci kanam bu baax ndax it yaatal nan ko ndax buñ ko yaatalul mën na ne ndaw rek la ah Modou Mahfous mi kat ndaw la te it am na ndaw yoo xamante ni kat ay am na nu melo am na ci ñoo xam ne mën na leen a joxe bolok gisaatuñ leen waaye moom bu ñëwee lu mu soxlawoo ci yéen di ngeen ko defal waa koñ bii di jàkk ji ñu nekk biñ fi soxlawoo ay garab sëñ Modou Mahfous fukki garab la fi indi jëmbat ko fii ci koñ bi ñu leen ko yëgal mooy ko garab yi wër leen li bàyyi seen doon wax léegi nag muy leeraay bi nga xamante ni moo ngi leer te waa Touba ci kanam di ko leeral waa koñ bi da ko aajowoo bu baax a baax soxla nañ ko ndax koñ bi lëndëm na te ku ne xam na ni dëkk bi jaxasoo na fan yi rawatina marché gaar bee ñu toj daanaka ña fa newoon ñëpp danoon dugg ci koñ yi kon ñu ngi sàkku ci yéen di leen yalwaan di leen ñaanaat lamp yooyee ñëw bu ñu cee mënee sax ñu dimbali ñu ngir jëmi sëñ Touba ñu jaarale ko ci sëñ Mahfous mi nga xamante moo leen fi nekkal ñu dimbali ñu ci lamp yooyu ndax ku am taxawaay la màggalu Touba sëñ Mahfous du noppalu du bëgg koñ bi yëpp manqué ndox am naa moo xam ne seetar na ngeen ko jox moo indi fii ci koñ bi daaw topp na ci xam naa ne ko da ngaa yéex a bindu waaye boo teeloon a bindu da nga am
kon moom mi ku jar a sant la sant nan ko bu baax a baax lépp loo xam ne koñ bi aajo woon na ko ci muy ndimbal ci ndox wala courant lu mën di doon sëñ Mahfouz su sañoon ci koñ bi lay njëkk kon yéen ñi nga xamante yéen ay jawrinam te it ngeen i jawrin ci Touba ci kanam ñu yebal leen fi ngeen demee ci seen i njiit ngeen xam ne ñun ñii di waa Daaru Marnaan soo aajo woon a ndimbal ay lamp ak ndox ndax màggalu Touba ndox mi dafay manqué lool kon ñu ngi leen koy taatan di leen ko ñaan di leen ko yalwaan ngir jëmmi sëñ Touba ngeen defal na ko jaarale ko ci sëñ Mahfouz mi ñu ñaan nag képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu comme li sëriñ bi doon wax léegi ndax daaw jéeg te ndajam Touba ca kanam mi mu amaloon buntu këram waxoon naa ko fa képp koo xam ne da ngaa andi ñaar téeméer te dëggoo Touba ci kanam yàlla na ñaar téeméeri réer loolu laa leen di wax ndax boo yoree xaalis sëñ Touba la ko jox li nga yor sëñ Touba ko moom. dëgg la yaa ngi xalaat ne dinaa ko jënd leneen ci guddi gi wala dinaa xalaat naa ko jënd nangam bul téye sa ñaar téeméeri jox ko sëñ Touba bala ngaa tëdd sëñ Touba joxal lu ko gën. wala mu jox la lu ko ëpp. kon képp kuy dégg sunu kàddu nga ñëw dagg fii ci carte Touba ci kanam yi ndax loolu mooy sunu sak ndax ñii ñëw fi nii suñ demee danañ ne kat ndaje mais nga xamante ne moom la sëñ Modou Mahfouz aaye woon yaakaar naa lan fa jaay ci ay bolog bëri na te loolu mooy sunu tiitar ñun ñii. ñu jaay fi bolog yoo xamante ni duñ ko jaay ci benn Touba ci kanam ci café Touba ci kanam. kon képp koo xam yaa ngi dégg sunu kàddu ñu ngi lay ñaan ngir jëmmi sëñ Touba li nga yor nga génn ci ñaar téeméer nga daggate Touba ci kanam ndax ñoom kat seeni mbir jafewul de laaj dun man def ko fun xam loolu wax dëgg yàlla jafewul kon sëriñ bi maa ngi jéggaluwaat bu baax kàddu yi maa ngi koy jéggalu bu baax xañ na dandi ab donga rek te kàddu yi nga xamante ni daf ñoo bett xam naa programme yi wuñ ko woon sëñ Mahfouz mii sant ñu ko te ndigal caabi la bu ëppee bu dutti ji bu yéesee dutti ji te boo ko forcé yàq kànnaar bi waaw bàyyam bii doon ma dee ay kàddu mooy bàyyi ma faal joxaane nee na mi ngi sant Mahfouz mii bu baax a baax nee na sant na ko bu baax a baax nee na gërëm na ko it nee na ci lu ko neex rek lay dox nee na musuñu ko atte musuta ñëw ñu ne Mahfouz moo fi wax lii wala moo fi def lii ci lu baax rek lay dox daayira bii nekk ci koñ bi ci lu baax la ciy dox man mii ginnaaw yàlla su ma ñëwee ci koñ bi jëmmam la moom mii ndax man gaar bu mag laa dëkkoon bi ma fi tuxe sax yaakaar naa ci màggal gi la gaar bu mag laa dëkkoon ci foofu ñu toj ci mang mbar na mee jàkkaarloo waaye ginnaaw yàlla moo ne ma sama ñoo bokkub sëriñ te fee Daaru Marnaan la te ñun Daaru Marnaan lan yaakaar kon dama bëgg ñu ñëw dendandoo ay kër ndax ëllëg yowmal xiyaam ñoo koy bokkandoo ba yàlla dogal a génn kër moo dox sama digganteeg moom kon wax ji tungam na seere ndax sëñ Baara Mbàkke moom sëñ Ateex moo dugg si léegi di sunu sëriñ ñoo ngi koy ziyaare bu baax a baax a baax. Cheikh Awa Balla Sène kaddu yi matale na Baye Omar Kane xanaa sa xel war naa gën a dal sa yaakaar gën a dëgër ndax li nu jàpp mooy da ngeen a amoon yéene xamle sëñ Tuubaa xamle ni sëriñ bi jàngalee xamle ni ñu war a dunde ci ak taalibe moo doon seen yitte. kon bu ngeen ci doxee ba toll fu ngeen toll ay doom ay rakk ay jarbaat dend ak yow di ko indee noo xam ne ci ñi ñu maaseel la nga leen bëggoon a wax te amaana bu ñu la sënoon ngay ñëw cër bi ñu lay jox tax duñ la fa xaar ñoom ñu mën a nekk seen biir ñu jox leen kàddu déglu leen ñu wax message bi nga bëggoon mu jàll kon mel na ni yow sax ñaan sëñ Tuubaa nangu na ko. jërëjëf sëñ Cheikhouna ñu ngi lay jaajëfal sëñ Cheikh Awa Balla ñu ngi lay jaajëfal sëñ Mor Talla ndaw ñu mel ni yéen bi sëñ bi wax ndaw ñi dama jàpp ne yéen a taxoon ba sëñ bi dénkaane la mu dénkoon ndaw ñi mel na ni yéen a ngi ci. loolu moo leen may kenn ku ci ne boo déggee kàddoom xam ne li ko ëmb bu dee at yi barewul it la muy indi moom la fi mag ñi bàyyi woon yàlla nañ suñ Tuubaa dimbali def leen mag ci barke borom Tuubaa. sëñ Baara moom sëñ Ateex mi yegg si léegi moom it ñu ngi koy ziyaare bu baax di ko ndokkeel waaye di ko jaajëfal ci barab bi barabam la mu mel ni ñi nga xam ne ñoom la ñu bokk doon liggéey bi ñëpp ñu ngi sant waaye ñu ngi gërëm dégg nañ seen ñaari yóbbante yi benn bi jëm ci wàllu ndox lu ëpp ñeent fukki quartier
xëccal nañu leen ndox ci dëkk bi yóbbul leen ko. bu dee ci làmp yi fukki junniy làmp ak ñeenti junni yu tegal juróom-ñeenti téeméer ak juróom-benn fukk ñi ngi koy installé fi mu nekk nii quota bi mujj ñëw ñi ngi koy installé. ginnaaw nag fi amagul ay poto Touba ca kanam it wàllu làmp yi wàllu ndox mi lu mu ci doon dafa am nuñ ko tëralee defe naa bu ngeen dégloo Serigne Abibou làmp yi doon ñëw bi ñuy bëgg a màggal wax na ne na ko ñëpp dimbalee bañ a ñëw ci moom di sàkk mu jox leen ab lim ndax daa wax ne moomut koppar yi taalibe yi sëñ Touba yi la woo ci sëñ Touba ñu wuy si ko ci sëñ Touba jox sëñ Touba seeni ñaari téeméer nee na ñaari téeméer yooyu suñu cee def lenn lu defal ko sëñ Touba fi mu ko bëggee loolu it dafa am ñu ko dénk ñoo xam bàyyi nañ seen liggéey bàyyi seen yitte fas yéene dëkk bi mel ni ko sëñ Touba bëggee mu doon ay kuréel yoo xam ne bu làmp yi waree ñëw doon juróomi junni danañ tànn ñeenti équipe benn bu ne dem ci benn xibla ñooña dëkkuñ ci xibla yooyu amuñu fa mbokk ñooy xool ba gis barab yi nga xam ne nangam jaadu na fa ñu waxtaan ba dëppoo ci ne lii war naa mën a nekk ñu tënk loolu indil ko kilifa yi buñ ko xoolee déglu leen seet ñi ko doon seeti ndax seeni bokk fa dëkk wala déet bu ñu gisee ne kenn ci ñoom dëkku fa tànn gu maanu la ñu door koo valider bu ñëwee ñu door koo séddalee noonu kon na ngeen xam ne bu fekkoon ne day mbir moo xam ne dañ ko teg ci Touba ca kanam nga xam ne borom pësteef bu jëf ba noppi sañ nañ càtti bu jox la am na ni yéene tey li ngeen bëgg lépp ñu def ko waaye wóor nañu ne seen ñaar téeméer yi ngeen joxe da ngeen am yéene ñu dimbali ci yeneen mbokki taalibe kon dégg nañ ko bàyyi nañ ko xel niñ ci biir programme bi incha allahu rabbi yéen fi ngeen war a féete leen fi mooy weeru dee joxe leen ñaari téeméer ñi yore liggéey bii bu soobee sëñ Touba balaa yàgg niñ ko doon defee rek noonu lañ koy defee ren nañ juróomi junni làmp bu déwénee bu yokk yi amee mën naa am ñu laaj lu ëpp loolu su boobaa nag bu ñuy wër di seet barab bi ñu def courant bi maanaam ñi ñu wutal ay làmp fii mën na cee bokk ndox mi it fii mën na cee bokk waaye ngir muy lu wér te wóor rek mooy kenn ku ne li ngay laaj ñaar téeméer yi ngay joxe am na lu ñu war a def loo xam ne bokkut ak lii hôpital am na ñeent ñu war a defar 1000 francs yaa koy defar daara yi 1000 francs yaa koy defar lépp lu ñu war a liggéey ci lañ koy liggéey kon dégg nañ leen bàyyi nañ leen xel incha allah ni ngeen ko waxee ndax boo xoolee màggal gi weesu rek lu ëpp juróom-ñetti téeméeri voyage Touba ca kanam def na ko ci dëkk bi ngir nit ñi ndox mi ñu mën a ndox waaye dëkk bi yegg foo xam ne nag alhamdulilah waaye nañ góorgóorlu rek te xam ne ñun ñëpp bu ñu day joxe ñaar téeméer weeru dee li ñu bëgg incha allah dir bu néew danañ ko mën a am kon nu jébal kàddu gi suñu Cheikh Naam Mbacké Diol yi. mbokk yi Daarul Manaan Taysiroul Assir ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi nag ñu ngi koy jëlee ci kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fi teewal mu di sëriñ Abibou Mbacké mu Cheikh Mouhamadou Fadel ak Cheikh Abdoul Ahad mu sëriñ Abibou ak kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci seen ron di taxawu Touba ci kanam ñu ñëw fii àndandoo ak sëñ Baara ak sëñ Baytan mi suñu soxna Mbay ak sëñ Modou Sall fekk fii suñ mbokk sëñ Baara mu sëñ Ateex mu sëñ Cheikh Awa Balla ak mag yi jàkk ji nga xam ne ñoo ne ci koñ bi waaye ñu fekk si sëñ Modou Mahfous Joxaane bokk ci njabootu sëriñ Cheikh Awa Balla te jaare ci sëriñ Modou Mahfous ñu fekk fi itam suñ magum taalibe di sëriñ Omar Kan Balla Aïcha jàpp naa ne ñi fi jot a jël kàddu ñëpp ci njabootam lañ bokk loolu nag borom njaboot daanu ko bégg ci ak njabootam fa nga war a taxaw am ñu la fa taxawal la nga war a wax am ñu la ko waxal loolu kilifa gune moom ngay ñaan yàlla yàlla yàgg ñu ñëw fi tey nag ci turu Touba ci kanam niñ ko baaxoo defee waxtu wu nekk mbokk yi nga xam ne dañu ne ci biir Touba ci kanam di ci liggéey ñu dul leen tudde ay collecteur te ne ci koñ yi dañuy def léeg-léeg ñu am bis yi ñuy taxawal tey bis bi bokk ci ñu war a wone li nga xam ne liggéey nañ ko ci at mi
doon loo xam ne dañ koy jël ci ñàq bi nga xam ne am nañ ko defal ko sëriñ bi ci dëkk bi. bokk yi ko wax nañ ko sëriñ Cheikhouna Joxaane wax na ko. Touba day dëkk boo xamante ne sëriñ Touba amu ci woon sago ba tax na ku fi nekk ku ne war ngaa fexe ba bu ci am sago ci mu jag lépp loo xam ne jàpp nga ne boo ko defee Touba jag kenn ku ne war nga ci xëy di ci gont ci biir loolu nag ci la Touba ci kanam taxawee ci la juddoo ci ay xalaat dox ba àgg ci kilifa yi ay kaddu jóg ci te kaddu gi mu jóge ci sëriñ Abib mu Cheikh Mamadou Fadilou mu wax ne moom de amoon na yéene yi xalaat yi bu ñu amoon 2 millions yi taalibe kenn ku ne 2 téeméer at mu nekk dinañ am 2 milliards weer wu ne dinañ am 2 milliards at mu nekk 20 milliards ak ñeent mu wax ne ku mu bokkal pas-pas ñu ngi la ciy woo loolu mooy tàmbali liggéey bi biñ ci duggee nag ci lañ tàmbali di dajale li ñuy dajale di def li ñuy def su fekkonte ne bi Touba ci kanam di soog a taxaw nisër bi ñu nisëroon amoon nañ ko fii ci sol bokk gi bu fekkante ne li Touba ci kanam bëggoon amoon na ko poste de santé bi ñu njëkk a def foofu lay nekk ndax biñ jógee dañuy ñëw Daarul Xadim fekk fi Sëñ Fallu Jumaa ñu ngi koy ñaanu suñu borom dolli koy leer fa mu nekk terrain bu man lañ soxla amu fa ñu yebal ñu fii ci sol bokk ñu ñëw bi ñu ñëwee itam terrain bi yaatu na waaye dafa nekk tund woo xamante ne neexut a liggéey ci lañ wàññi ko ne dem Lansar am fa terrain dafa poste bu njëkk bi waaye bu fekkante ne terrain amoon na fi wala booba Tajirul Achir gi ñëwoon nañ fi gis fi terrain kon fii lañ ko njëkk a defee loolu nag liñ ci jublu mooy ñi nga xam ne ñoo yor district bu santé bu Touba ñoom ñooy xool place yi nga xam ne ak fajukaay jafe na fa ñuy sant Touba ci kanam ñu dem def ko fa ci lañ fi jógee ñëw fii ci Boborel moom itam am na case santé bu fa nekk case santé boobee fa lañ ñëwoon moo case santé bi nekk sol bokk daanaka ñoo tolloo woon jamono boobu waaye ci biir loolu ci la Touba ci kanam nag di doxee jëm kanam jéego yi muy seq yi di wuyu tur wi ñu koy wooyee li ñuy dajale ñu di ko def ci biir dëkk bi di ko tàmbali si jumaa ji di génn loolu moo waral képp koo xam ne kii yaa ngi jël sa ñàq di ko def ci Touba ci kanam jàpp nga ne fi nga nekk war na fa si defal la fa moo xam ci wàllu ndox mi la moo xam ci wàllu lamp yi la moo xam ci sëkk mbedd yi la moo xam ci lu ma di doon wàllu njàngale mi ak njàng mi koñ bu nekk Touba ci kanam nësër na fa loo xamante ne bii jàppale askan wi moo tax mu di ko fa def. te dëkk bi day dëkk boo xamante ne bii Sëñ Fallu Joxaane wax na ko léegi Sëñ Cheikhouna Joxaane wax na ko léegi Touba day tur woo xamante ne bii aw turandam ma ngaa jëna di ak garab ñu wax ne garab googu 4 wàngaas la yor wàngaas yi benn bu ci nekk lépp lu doomu aadama yittewoo am na ca te gépp kër goo xam ne gi nekk na ci biir àjjana itam ca wàngaas yooyu dinañ fàgg xiiwal yooyu garab ga am nag moo tax Touba xiiwal yii mu am ko addina jëpp fu waaye amee loo jaay Touba nga ko indi te bu ñëwee dina jar dara du fi yàqoo ginnaaw dara du fi yàqoo nag te ñun ñoo fi dëkk ñun ñoo war a fexe ba defar ko ndax borom kat Touba àggoon na ko foo xamante ne amul benn demande bu suñu borom bindi bu la fa Touba àgg ndax bii mu jógee Jolof di ñibbisi wax nañ ne bi mu ñëwee ba romb kaddu ba léegi wut si dayal yi la ko ak kaddu tolloog moom xamal ko ne ko sa borom nee na waxula suufa Touba waaye garabi Touba bu ci sëbët tegee li nga liggéeyoon lépp dana raaf sëriñ bi nee na ci la dumóoyu muuroo kaalaam won Touba ak wet ba wettandiku ko xam naa du sori diggante yi bi mu fiy toll bi mu laajee ñu wax ko fi mu toll mu daal di mureeku daal ne man kat bi may jub dëkk bi daa am kàddu gu ma xamal ne sa borom nee na say bët waxu la suufa Touba waaye garab yi Touba dong bu ko sëbët séenee la nga liggéeyoon dana yàqu te man sama liggéey bi dara lu ko yàq bëgguma ko fasuma ko yéene du ma ko def kooku kon la ko dëkk bi jaraloon rëy na kon ñun bu nu sunu borom baaxee ñu dëkk fi bu ñu mënta melekaan woowee te war nañoo góorgóorlu jéem ci li nu sunu borom wërsëgal ndax sëñ Abdou Lahad waxoon na ne àddina loo fi seen bu dul suuf du doj du ndox du garab leneen loo seen ba mën koo laal teg ci loxo xamal ne doomu aadama moo ko def kon doomu aadama moomu
noflaay wëru ko toog wëru ko rawatina nag ñun ñi nekk biir Touba toog wëruñu war nañoo dimbali suñu bopp dimbali sëriñ bi ci aar dëkk bi sàmm ko kenn mënuñu ko aaral ñoo ko mën a aaral suñu bopp kenn ku ci nekk kër gi nga nekk boo aaree sa njaboot keneen aar ak njabootam kër yi jag mbedd mi jag penc mi jag dëkk bi jag mbooloo mu fi mën di indi ak lu ñu leen mën di liggéeyloo te ñi dëkk ci dëkk bi gëmuñu ne ñoo ko war a jagal du jag buñ nax suñu bopp jëlee ay nit ci àll ba indi leen ci dëkk bi ñu jagal dëkk bi te nit ñi ne ci dëkk bi war ko mën a jagal te jagaluñ ko nax suñu bopp la te ñaari millions yi sëñ Abibu woote am na ci dëkk bi ñaari millions yu am ñaari téeméer par weer am na ci dëkk bi ñaari millions yu am ñaari téeméer par weer am xolop joxe ko am na ci dëkk bi lu tax mënuñu ko lu tax nanguwuñ ko loolu damaa jàpp ne naxe la te nit du nax boppam suñu teex sëñ Baara daaw dañoo ànd ak sëñ Abibu ñëw fii Daarul Manaan fekk fii sëñ Maam Cerno ak sa waajur sëñ Modou Mahfous sëñ Maam Cerno yëkkati 1 million jox ko sëñ Abibu ne ko ma lii maa ko tàmbalee te fas naa yéene ku aju ci man biir réew mi ak bitim réew dinaa jox ndigal nga dem bokk ci Touba ci kanam kenn nettaliwuma maa toog sëñ Abibu toog sëñ Maam Cerno toog sëñ Modou Mahfous toog ak yeneen kilifa Touba ci kanam yi kon bu ñu ñëwee fii fekk fi njabootam dañuy wax ne loolee mu waxoon njaboot gànc te bii nga xamante ne kilifa yi dem nañ Daarul Muxti fekk fa Sëriñ Abbas ñu ko ñaanal suñu borom gën ko dolli leer moo kilifa yi nga xam ne ñoo ma nekkal foofu di ñaanal Cheikh Bachirou suñu borom guddal fanam dafa wax ne day Sëñ Tuubaa luñ koy wooteel Cerno ci war a jiitu kon damaa jàpp ne bu taalibe Cerno nekkee ci biir dëkk bii di Touba te fii bokk ci suuf si nga xam ne Maam Cerno yëlefoon na ko jàpp naa ne buñ dee wooteel sëñ bi dara ci dëkk bi kenn du leen ci jiitu kenn du leen ci ëppale waaye nag rek na ngeen fexe ba bu leen jàpp ne bu leen ne suñ ñaar téeméeri fi ñu ko def nañ ñu ko delloo kooku lekk sa bénéfice la gis nga kii mën a jariñu ci dëkk bi jariñu ci Touba ci kanam mooy ki def ba noppi fàtte ne defoon na waaye boo defee topp ca di soññee ngir bëgg ñu defal la day mel ne la nga joxe woon joxewoo ko ngir yàlla da nga ko joxe ngir bëgg ñu joxaat la ko te fay gi ëllëg la foofu buñ fàggee dara du fa doy kon ku bokkutoon ci Touba ci kanam bokk ci ku romb ci mbedd mi loo xam ne Touba ci kanam moo ko def sa signature téeméer dem ci jàppal ne bu doon yow du am ku romb ci mbedd mi la Touba ci kanam def signature téeméer dem ci jàppal ne signature téeméer yooyu moo ko def ak lu mu rëy rëy jàppal ne signature téeméer yooyu bu ci demutoon du su ko def li ngeen wax ci quartier bi nag dégg nañ ko ci wàllu lamp yi ku ne xam na ne ay poto amu fi waaye jàpp nañ ne bala ñu àgg ci màggalu Touba poto yi dana fekk te bu fi poto yi egsee benn lamp ya fay nekk Touba ci kanam kotaay yi muy def paraat jàpp naa ne dana fekk ndax li ñuy def kat dañ ko teg ci xalaat boo xamante ne bii dañoo bëgg te weesu kenn muy nekk lu muy jàmbat dañoo bëgg tàmbali ci jumaa ji rek di dem ba génn dëkk bi te lii tax mu gaaw nag mooy kenn ku ne lamp poosam génn ñaar téeméer yooyu def ko ci Touba ci kanam loolu rek mooy liggéey bi su fekkante ne ñaari millions yi matoon na ba nga ni waxatuñu laajub xaalis ndax kii ne bokk naa ci jàpp naa ne at mu nekk 12 000 du manqué ku ko mën a joxe benn yoon moo gën ku ko mënul nga di ko koppati par ñaar téeméer moo gën ku ko mënul nga di ko def ñaar fukk par bis moo gën ku ko mënul nga di ko def fukki dërëm par bis baax na ndax juróom-ñaar dërëm la par bis kon ki nga xam ne moo la boot su ubbee carnet ni ngeen yore carnet mbootaay yi boo joxee fukk ñu tàmbal la ko boo joxee ñaar fukk ñu tàmbal la ko boo joxee ñeent fukk ñu tàmbal la ko bu weer wi dee da nga am ñaar téeméer te doo sonn waaye boo bëggee dajale ñaar jékki-jékki weer dee nga bëgg joxe ñaar téeméer te xëyoo gontoo day doon kersa ci ñenn ñi moo tax ñu bari nanguwuñ ca dugg waaye mbir mu mën doon xel la ci nit ki demee gone yu tuuti yii seen bopp mën nañ ko am ñaar téeméer par weer rawatina mag ñi ndax kenn ku ne boo xëyee da nga yàq loo xamante ni bii ci ngelaw li moo ëpp ñaar téeméer par weer kon nañ dimbali suñu bopp dimbali dëkk bi defar ko te mi ngi amee ci Touba ci kanam ci biir loolu nag danañ ci potoxlu waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo nekk ay collecteur te ne ci koñ bi dañoo bëgg liggéey bi lépp loo xam ne moo koy yombal ñu di ko def
sëñ Modou Mahfouz fi mu nekk ak collecteurs yi nga xam ne dañ ko wër te yor ay bolok dañoo bëgg yéen ñëpp ngeen àndandoo nekk benn ngeen àndandoo nekk benn bu ko defee di dajale par koñ ngeen def Café Touba ci kanam yi nii ngeen ko defee fii ngeen mën a topp ci koñ yi ku aaye ngeen demal ko su ngeen demee lañ dajale ci xaalis ñu génne ko foofu dagg kuréel yi jox seen borom ñu dellu ñi ci mën dara kat noonu lañ koy amee. fukki dërëm par bis ñaar fukki dërëm par bis fanweer dërëm par bis nga di ko dajale ñu di la ko tàmbal bis boo xamante ne bi jàpp mag bis ci weer yi boo xamante ne bi ak weer gu ne nga di ko def ngeen dajee ci kër collecteur yi su boobaa lii ngeen am ren bu déwénee di ngeen am lu ko ëpp te ginnaaw yéen a bokk ngeen di liggéeyal muy sëriñ bi jàpp naa ne war ngeen a mën a bokk benn wàccuwaay yor benn compte boo xamante ne bi yéen ñëpp ci ngeen di verse te bañ ko séddoo ndax bu ngeen ko bëggee séddoo du sotti te day sooxeel liggéey bi te sëñ Bara mi yor massification bi loolu moo ko mën a dimbale ndax boo xoolee ci koñ bi lu mat ñett wala ñeent wala juróom am nañ fi ñoo xamante ni dañu yor ay bolok ñooñee nag ba kenn ku ne bëggee nekk mënam lëm du sotti ànd leen ngeen seet ku ngeen jiital bu dee sëñ Modou Mahfouz baax na bu dee keneen a baax na waaye na ngeen ci déggoo ba tànn kenn ndax sëñ bi du tànn kenn njiit mbooloo ma ànd ñooy tànn seen bopp njiit buñ bañee dëngoo mbooloo maa leen tànnal njiit waaye boo demee sëñ mu tànnal na njiit bu neexut nit ñi liggéey bi mën naa sooxe te Touba ci kanam warta taxaw daa war a dem sëñ Mountakha noonu li mu wax bu mu laal suuf Touba ci kanam gii bu mu laal suuf moom nag moom sëñ Mountakha du man lu ma ñaanal ko suñu borom gën ko dolli ak wér gën ko dolli kattan te bàyyi ko ak am xelam ba liggéey bii mu naal suñu borom defal ko ci ndam moom day Touba ci kanam bu fekkante ne ni mu ci mel la ci ñëpp mel ba nëgee Touba dëkk bi sotti na ndax ku tàmbalee ci fukki nit juróom-ñeent ak yow ba yàgg nga mujj ci juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent ak yow yoo xam ne ay murid saadeex lañu yu bëgg te mënuñu ma yóbbaale leen géew noonu la ko waxee juróom-ñeent fukki murid saadeex ak juróom-ñeent yoo xam ne dañoo bëgg te mënuñu dañoo amut ma yóbbaale leen géew ginnaaw bi sax dégg naa ñoo xamante ne bii dañoo wëlati ko ñoom di far di tegal si Mountakha at ñu bari ñoo xam ne ñu ngi koy def léegi bu at mi taroo ñu génne 12 000 defal ko si Mountakha loolu la ko waral mooy lan waxoon ci njëlbéen gi dafa waxoon ci njëlbéen gi ne yokkute la ndollan la te ndollan ku ne bëgg na ko Touba ci kanam ndollan la ndollan ku ne bëgg na ko du yàq dara ci li nga xam ne moom nga doon def sa kër sëriñ du yàq dara ci li nga xam ne moom nga doon def ci sa daayira te yéen ñi toog fii bokk ci Touba ci kanam kenn ku ne bokk na ci lu ëpp juróomi daayira wala juróom benn daayira te lañ cee war la cee war dara du ci manqué te loo ci jublu mooy ay ndollan kon Touba ci kanam dafa dikkaat nekk dana ndollan ci loolu kon nañ ci góorgóorlu bu baax te xam ne day ñi ci nekk seen bëccëg seen guddi lépp ci Touba ci kanam lañ ko def fas nañ yéene lenn luy mejj loo xamante ne bii danañ ci mën a wax ne sikk am na ci du ngeen ko ci dégg xaalis de moo gën a nekk saytaane doomu aadama itam am xelam dong la yor ak i bëgg-bëggam waaye yoon wii ñu tàmbali day fas nañ yéene ba keroog suñuy bakkan ñuy taxali ko ak moom ci lañ fas yéene jaar duñ ci lekk lenn loo xamante ne bii dañ ko jëlee ko suñu bopp ci dëkk bi rek loolu nag ci lañu woo ñëpp loolu si bi bu wax ne bu ci nar a lekk benn dërëm yàlla na mu yëpp dem àjjana moom mu dem sawara loolu ñi nekk ci Touba ci kanam ñëpp foofu lañ nekk fii ñu toog di bu fi toogoon tey café gi ngeen di joxe ak yi ngeen di terang yi bu fekkante ne leer na ko ne ci Touba ci xaalis Touba ci kanam lu jógee du dugg gémmiñam wala bu duggee gémmiñam te xamuñu ko bu jógee dana fi bàyyi loo xamante ne dana ko remplacer loola chaise bee di chaise Touba ci kanam bu fa ñëwee ventilateur yi bu ñu ko taalee lampe yi bu ñu ko taalee buy dem dana génn xaalis wàcc ko fa ngir lañ fay courant ba nanguwul lenn Touba ci kanam dem ci moom bëkk démb donc bi ñuy defar pavage bii ci tëli ndaamaatu bi biñ tolloog buntu këram te war koo defar dafa génn 600 000 joxe ko ñi bétone buntu kër ñi koy dalee ñu dalee buntu kër ga ndax bëggut ñu gis ko ñu jàpp ne Touba ci kanam la ko defee te am na ay bokk yu fay jaar naan waaye lii de xanaa mooy kuy xalam di ci jaayu am na ñu fay jaar di ko wax te moom bi ñu ñëwee gis ko dafa daal di lamp si génne téeméeri junne lu topp daal ne léegi nañ ko fayee lii laaj li mu toll ni ñu ci def nu mu toll ñu wax ko mu génn xaalis bi joxe ko kii def loolu du lekk xaalis Touba ci kanam te ñun ñii dem ci ginnaaw lañ topp fas nañ yéene jéego bu mu seqat nañ ci teg suñu tànk ndax sët sëñ Touba de waaye gënuñoo gëm sëñ bi
sëñ bi moom fi la fekk sant yi doonutoon dara sëñ bi ñëw taaral ko judd ci sa ndey sant Mbàkke wala sant baay sant Mbàkke wala sa baay sant Buso wala nga judd sa baay doon mag murid wala nga sant judd sa baay doon ab Cheikh taxut a doon murid murid day sukk jébbalu Sëriñ Tuubaa noonu Sëriñ Fallu ci Jolof lii fi nekk duma ko doomoo duma ko rakkoo duma ko magoo duma ko jarbaatoo duma ko lennoo ku ci bëgg dala yitteel nga ñëw sàkko ku ma jox la ko mënuma ko jox ku ko sàkkuwul loolaa waral Sëriñ Fallu jox ko boppam ba mu ñëwee njaareem mu dem yeesal ko jël njuréel gi def ko muy àddiyam moo tax mu ne man dama ne da xuus ci biir sëriñ bi loolee nag moo wàll si sëriñ Abibu ba tax mu woote bu réy bii waaye fekk si nag njabootu maam Cerno moom bi nga xam ne moom la sëñ bi dénkoon liggéey bi lépp xam nga sëñ bi ay mbiram dafa yéeme ñi nekkoon nag moom ñëpp ñu ci bari wàcc nañu waaye maam Cerno wàccut maam Cerno nekk nag sëriñ bi ba sëñ bi gën a dina ti wàccut ci ndigal sëñ bi la ko sëñ bàyyee mu wéyali yor njaboot gi kooku ku nekk ak moom noflaay warul la amul benn doom maam Cerno wala surtout maam Cerno boo xam ne noflaay war na ko rawatina ñun ñi sax napp lu waruñu rawatina ñoom kon nañ góorgóorlu ci liggéeyu Touba Ca Kanam bii suñ ko defee day danañ ci am ndamul àddina am ci payug ëllëg te buñ dajeeg sëñ bi ëllëg su boobaa ku ci bokkoon ku ci bokkut dana la ñëwee. asalaamaaleykum wa rahmatullah. adduna di toolu borom bi nu moom mbindeef yee di gàncax gi nan bañ mu gooy li tax Seexi Bamba gasub teen bu rëy ci biir dun bi waral ñuy liggéey fu teen bi ameem ndox mbindeef yépp naan ta gàncax bu tooyee borom yomba dey te teen bi di Tuuba nani raw lu goj di ñëw baagi der yooy bu sottee ñu fay li lee tax ma jóg man di woo kuy murit nu booloo ta bennoo ta nangoo liggéey di ñaan nag nu xamee liggéey ceeg liggéey te bañ koo liggéeye nde am nam liggéey li tax liggéeyal sëriñ bee nu war nun murit ku am ngor te war maal ko war nga liggéey ku woo nit ñi bañ wuy si boo leen wane sëriñ Bamba dañ na la nar nga liggéey ku leen woo nu ñëw yow nga jóg naw taxaw tanaa ma di diw kon bu yàggee nga géey danaa xam le man kuy liggéeyal sëriñ bu mag bi na mi mel ba doonub liggéey ni gis naa kuréel bopp li may yëkki ñoom bu sottee danan bég nde nong cib liggéey nongay rawlu ay goj di ñëw baagi der te am nal bagaan yooy bu sottee ñu fey talin naal ci Tuuba bu yeggee dëppook la Seex Bamba naaloon nde moo dib liggéey murit boo fi gis tey la dal am xelam dëppoo na kuréel be ba man ca liggéey dañoo xëy ni Tuuba na daw jëm kanam taloole la Seex Bamba def ab liggéey kuréel ge di Tuuba na daw jëm kanam Sëriñ Muntaxa nee na moo dib liggéey murit boo fi gis tey la dal am xelam dëppoo na kuréel ge ba man ca liggéey dañoo sàkk jawrin ci biir gox bu ne fu waay tollu man nga dugal sab liggéey te bépp murit bopp fu weer man di dee nga jël 1000 francs yab ca yaa ngay liggéey dañoo xayma million yu doon
doon ay murit bu dem at nu am lim bopp mën naa liggéey te milliard bu mbooloo dugal ci barab ba jëf jot nu jóg jëm ca mën naa liggéey Sëriñ Muntaxa moo di Seex Bamba tey te moom nee na leen yéena sellub liggéey wolof ne ku xëy taaj la ndekkeem lu foor bu diglee nga nekk añ sa xel war ta teey dina ñaan nu ñaanal ko Seex Muntaxa ku ko sopp defal ni say baaraam wér a gundu fan te dollil ko kartan mu man noo gunge ku sopp Sëriñ Seex Awa Balla defal nii na ñëpp wax wallaay sëñ Baara ci lay tëjee ndax fii daarul marna daarul na ñëpp wax wallaay Sëriñ Seex Awa Balla nu gën ndey ak baay Sëriñ Seex Awa Balla nu gën ndey ak baay sëñ bi fawqa na ndey fawqa baay ak ndijaay a jom jama waral mu sant daaru marnaan a cer na joo ko fa xeewal gu mel ni jinnaan a Sëriñ Seex dafa ber daara ban nu fab teen a Sëriñ Seex dafa ber daara ban nu fab loxo ca kaw Sëriñ Seex dafa ber daara ban nu fab teen si yaan nekkatu fa waaju mar na dem naan ku ànd ak mandal lu la neex laaj Touba ca kanam la nu àndal Touba ca kanam la nu àndal lu nu neex laaj sallallahu taala alayhi wa sallam bi feddi li war sunu njëbbal si Serigne Touba di ñaan yàlla Serigne Touba nangu ñu njëbbal yi ñu ngi jéglu bu baax a baax a baax nag jotaay bi ñu bokk ci yéen di ci santaat yàlla bu baax nag te xam ne it yiw la barke la Serigne Cheikhouna bi nga jëlee kàddu gi daanaka mat na sëkk mën nga ñëw yóbbaale ci lépp ndaxte dañu ne ñëw fii dalal leen rek Serigne Bara ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ndaxte liggéey bi day liggéey boo xam ne si ku mu mën a doon rek war nga see jàpp sa kemt lay kàttan ndaxte njëriñ la loo xam ne si bokkut ak beneen liggéey bu bokkut ak moom ndaxte loo ci def rek da nga dimbali sa mbokkum jullit da nga dimbali wala sa bopp te li sëñ Cheikhouna wax léegi ne boo rombee hôpital mu àgg te dugaloon sa dara xamal na ci ñi ko defal nga bokk loolu nag lu rafet la te lu seet xol la ndaxte nit mën naa yorub junneem kee yorub junneem te kenn du mën a defal dara waaye bi nga ko boolee rek dina mën a mandargaal dara loo xam ne mbooloo dinañ ca mën a jariñu kon fii ngeen ñëw ñu ngi leen di wax ne seen kër la te it liggéey bi lu si waay mën a xam mag ngeen fi fekk ñu baax lan te it ñu bëgg lu baax lan kon ni ko sëñ bi waxee yéen ñëpp neen ko jàpp seen mburum bopp te xam ne texe ak àdduna ak texe ak àllaaxira moom rek la ñuy wut te mënuñu ko wut ci lu liggéey Seexul Xadiim mënuñu ko wut lu dul benn la suñu bopp te boole ko dimbale sosal lii kat bëgg a dimbali ñu néew doole ñi la waaye bu kenn taxaw ne war nañoo ñëw ci man yow fexeel ne sama li ma war rek naa ko def te bàyyi sa bopp suñu borom subhanahu wa taala ba mbir mi ak ci yow ndaxte boobaa ñaari fay la def nga ngir yàlla te yéen wañu ko war na ba ñëw si sa bopp kon bii nag ñu ngi sant ñëpp sëñ bi ñu ngi leen di seereel ne ñu baax leen ñu amuk taalibe leen ñu nangoo liggéey Seexul Xadiim lan mboolem bi ci diine yëpp dañ ko fi amal di ko fi taxaw muy guddi gàmmu muy Kazu Rajab muy laylatul xadar yooyu yëpp dañ koy dundal kon xamee leen ko noonu sëñ Mouhamadul Mahfouz mi ngi fi seet si nag moo sëñ Seex Seen mais ñoom ñu baax lan ci kër gi lan bokk nag waaye lii rek a leen ñor moo tax mbir mu munu wootee lu mu xat-xat-xat dina ñëw fexeel leen wax ne mbir moomu ñu nekk ñun ànd nañ ci ñoom te bég nañ ci moo waral suñu jotaay bi sëñ Mouhamadul Mahfouz ne ni ñu koy sante ni lañuy sant ay mbokkam di ko sant ay dëkkandoom di ko sant ay xaritam ndaxte ñoo ko gën a jàppale ci lii ndaxte lu mën a dajale lu mën a am yéen ñëpp nañu xalaat ne moom dafa nekk ci bopp bi rek waaye yéen a ko mën a dooleel ba mën a am loolu sëñ Cheikhouna yi ñu ngi lay santaat bu baax di fettiluwaat suñu kóllëre bu baax di jégluwaat ndaxte nit bu la xasee mag si Seexul Xadiim rek li wér te wóor mooy waratoo toog ak moom loolu nag di njàngalem kenn njàngalem Seexul Xadiim la waaye nag ñu ngi koy jégluwaat di ko woyofuwaat bu baax a baax sëriñ Bara ñu ngi lay nuyu bu baax a baax mbooleem waa da Touba ci kanam yal na yàlla defal sutura defal leen barke defal leen dimbal bu baax a baax a baax kon bii ngeen ñëwee ngeen ñaanal leen sutural leen mag ñi fi nekk yi yàlla gën leen a sàmm ndax ñu bëgg lu baax lan te it ab koñ boo fi nekkee ab daayira am ñu koy wax liggéey sëñ Touba fexe leen ba kenn bu leen ci man rek loolu mooy suñu ndam fi ñu toll fexe ba kenn ñu seen man
ni mu ko sàkkoo it jëwriñ ñi bari na lool ñu fexe ba doon seen bopp boole seen bopp doon benn di gën a neex a waxal di gën a neex a jëflanteel it ñoom buñ ko sàkkoo te xam liggéey bi ni muy demee loolu day bokkaat ci liggéey bi ñu gën cee góorgóorlu baax a baax. kon mbooloo min fi woo ñu ñëw fi ñëpp yi woowuñu leen lu duñu ñëw seeraan ci rek waaye dañoo bëgg ñu xam liggéey bi xam ne yàlla rek a tax te xam ne ñun ñëpp ku fi ñëw rek foofu mën a féete ñaar téeméer yooyu jamono bu mu mën doon noo ko mën a jekkoo war nga koo jéem a doxale ni ñu ko waxee bu dee fukk baax na bu dee ñaar fukk baax na bu dee weer wu dee la tamit baax na bu dee at mi la mu 12 000 it baax na waaye ñàkk gee def daal te man ki moom gàcca la yàlla ñu ci yàlla mosul ñun ñëpp rek ñu ngi jéglu ñi fi teew ñëpp it te di ay kilifa te ñu war na mën a aw seen tur ràññet la leen ndax bëgg gu baax gu bëgg lu baax mbooloo mi war leen a xam di magi teel bi ñu seen ñoom ñëpp ak imaam yàlla na yàlla doole suturaal bu baax a baax a baax ñu ngi jégalu sëñ bi ba nga waxee daanaka rek mën nga kaa tàllal loxo yi ñaan yóbbaale ñu. وصليا علي عبد الصلاة